sénégalais boo bëggee yàq seen waxtaan indil waxu ñam ak lu ñu mën a wax même boo bëggee yàq seen julli bàyyil ba ñoom ñëpp ne allah bara nga ne ñam na ko de ñoom ñëpp ne nga ne ko boo ko ñam loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. salaam gars yi jaar naa ne bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey nag Mollah Morgun lañ dalal tey suñu émission bii nii émission bu neex sax tey ngeen ree ba sonn ñu dem léegi. ma ne waaw réew mi kon affaire bi daal nii la ñun kañ la ñuy xeexi mais Mollah chaque jour da ngay dégg gars yi naan xeex mais lu tax gars yi ñoom duñ xeexi ñoom lu tax duñ xeexi. da ngay takkaayu ba génn sa kër pour dem xeexi ñu woo la ne la kaay lan la Adja Diallo lañ mbéj mbir maa lañ ñoppati ñun kañ la ñuy xeexi ñun saraf nday réew mi. waaye ndaw Samba. waaw Mollah mbir maa nee na dañ ko nax jaar ci kawam nee na gaan bi lu mu ko diggoon defu ko mais Mollah noo gisee cas boobu noonu. góor ak jigéen yu mag kii di lijjanti ay production am kii di lijjanti ay nu mu tooyalee geenam ñu waxtaan ba juboo di ñamante ba affaire bi tëll. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. non Mollah di nit mais bi affaire bi siwoo noonu réaction sénégalais yi Sénégal dafa bëri yërmande nag noo gisee réaction bi. ñoo tax ko ñam ko ma dama ñam problème mu ñam lañ am sénégalais problème mu ñam rek ñu teewaay de. ferme-moi. mais Mollah ba li nga wax yow sénégalais yaa ngi liggéey de sénégalais yaa ngi xool bu baax a baax réew mi nu muy doxee ndax muy avancé wala avancé wul. wutuñu lu réew mi avancé wutuñu réew mi accéléré li ñuy wax ni sax gëmuñu ko ay garab yeeg ay tali bi gëmuñu ko de. teewaay de. ferme-moi. mais sénégalais yi gëmuñu loolu noonu kon sénégalais lan lañ gëm ñoo ngi xaar projet Ousmane Sonko bi de ñoo ngi koy xaar bu baax. démb rek lañ doon wax ay Ousmane Sonko projet bi tey ñam lañ wax tey ñam gis nga sénégalais boo bëggee yàq seen waxtaan indil waxu ñam. waaw mais Mollah ba li ngay wax yow tamit waaye da ngay yàq dara rek xam nga ne sénégalais moom melu noonu ñu noonu de yow tamit Mollah. ak lu ñu mën a wax même boo bëggee yàq seen julli bàyyil ba ñoom ñëpp ne allah bara nga ne ñam na ko de ñoom ñëpp ne nga ne ko boo ko ñam loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. non Mollah sérieux waay sénégalais yaa fuusewul noonu yow tamit di julli sax ñu ne ñam nga tëb imam bi nag nu muy def moom kon. yow xoolal imam bi day tourné du gis kan gars yi dem nañ ko ñam na ko de fekk leen ba ñoom ñëpp di julli rek allahu akbar nga ne. nga ne Mollah nga ne lan imam bi day gëstu du gis kenn ndax ñam bi gars yi dañuy daw seeti ñam bi. ñam na ko si li baa ngi nii ñoom ñëpp ka fay baa ngi daw di ko fan la fu ko ñamee ba nekk la. ak ci li bi ki si kan la du ko ñam du ko ñamee fan la mi ngi fee ñoom ñëpp fay bàyyi julli ci. teewaay de. ferme-moi. mais Mollah bàyyi loolu xam nga ne sénégalais moom loolu di ci ko Mollah bàyyi yàq ter bi non bàyyi sénégalais waaye Mollah. non dañoo feebaru ñam ku leen bëgg a yëngal rek waxal waxu ñam quoi boo leen fekkoon ñuy julli laa la wax nga yàq seen julli ñoom ñëpp ndax ñam. teewaay de. ferme-moi. Mollah li nga wax benn ko de gëm naa ko de ndax damay dégg gars yi naan envoyé ma vidéo le motif bi envoyé ma ko mais Mollah loolu noo ko gisee yow tamit. vidéo ñamante bu ñu ñam am na vidéo bu ma yor de bu am ñamante 10 millions. waaye ndaw Samba. réew moom la am Sénégal la am réew xanaa pornographie sax film yi jarul 10 millions. teewaay de. ferme-moi. waaw d'accord naa ak yow foofu noonu Mollah gis naa fi benn kele boo xam ne dañ ne daa def ay vidéo ñamante gaayan bi feeñ ci 10 millions ba mu mujjee ci police loolu gis naa ko. nga gis ay vidéo yu am 10 millions de vues ndax ñamante. waaye ndaw Samba. ndax benn xale bu génn sulam rek keneen ki di ko maccal rek mu tasaaroo yónnee ma ko nga tourné gis ci YouTube bi 30 millions de vues. teewaay de. ferme-moi. mais kon nan nga gisee ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo boobu noonu ak ban ñaawteef la leen mën a indil est-ce que du loolu moo tax ñuy violer. dafa tàgg man di tàng jël buñ tekkoo jigéen sax mun koo violer ndax tàng. duñ gisati seen yaay di leen wax sax duñ xam seen yaay lañu wax tàng jël ndax nga vidéo buñ gis bu 30 secondes lu ñu nit. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. yow daal wax nga ne seen booy Sénégal yi daal affaire ñamante moo leen neex quoi mais kon da nga wax ne Sénégal loo ci wax yow léegi. réew mi lépp ñam la boo buggee production dañ lay ñam boo buggee cassette génne cassette dañ lay ñam. teewaay de. ferme-moi. Mollah kon de suñu réew bi jaxasoo na trop mais musique yi nga xam ne dañuy bëgg di signer ci label yi nag loo ci wax. boo buggee signer ci label dañ lay ñam. boo bëggee liggéey dañ lay ñam boo bëggee toog ci place bu yomb climatisé dañ lay ñam boo bëggee waaye ndaw Samba. bëggee toog di signer kese ak bonjour ça va asseyez-vous ici dañ lay ñam
Ferme-moi. mais moo la ku la wax loolu wala dangaa gis koo xam ne dañ ko jël liggéey mu ñëw ne la dañ maa ñam ñu may soog a nommé place bii nii. mu wax la ko mu ñàkk la ko wax dañ koy ñam ba mu sonn affaire bi loolu la CV bi day ànd ak ñam. diplôme am na licence maîtrise doctorat da nga naan ak ñamante. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. mais moo la du Sénégal yëpp de am na ñoo xam ne ñoo ngi ak seen dignité ba léegi nii duñ mos a jaay seen ngor liggéey jaralu leen loolu. boo ci amul du ma ñamante doo fa toog du ma ñamante muy yéen. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. boo amul du ma ñamante kay sax gars yi delloo la am wala ñu sànni ko ci poubelle bi du ñamante. moo la kon da nga bëgg a wax ne balaa ngay am yenn place yoo xam ne dafa sûr foog nga jaar foofu noonu mu pare mais nangul ne du ñëpp rek ñoo koy def. bëri na fi poste yu bëri 90% Sénégal poste yi ngay gis ñamante la ñamante kay joxe CV bi day ànd ak ñam ak ñam ak ñam bu amul ak ñam waa ji du la jël. man de li ngay wax ni dégg rek laa si am mais mosuma kaa gis mosuma gis koo xam ne dañ dañ maa ñam may soog am liggéey mosuma kaa gis. affaire bi loolu la Sénégal lépp ku la bëgg a wutal liggéey da lay ñam ku la jël da lay ñam ku la wutal liggéey sax da lay ñam. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw moo la bul généraliser affaire bi du ñëpp dal xaajale du ñëpp a bon du ñëpp a koy def am na ñoo xam ne ñoo ngi ak seen dignité ba léegi nii dara jaral leen jaay seen. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw mais moo la ànd na ak yow ci benn côté ndax Sénégal moom li fi xew instant bi nii xew fi woon ndax da ngay gis ay boy yu ndaw di def ay vidéo le motif de ko filmer pare publier ko mu nekk loo xam dafa ñaaw. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw mais moo la ñu bëri dañ koy jiiñ parents yaa ngi def lu ñu mën mënoon nag fa sa doom di génn nga topp ko ci seen biir école yi dañuy defantee lu ñaaw seen biir école yi dañuy defantee li nga xam ne mooy lu bon. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais moo la xanaa xamoo ne da nga yar sa doom sa biir kër muy jàngi di ñëw nga yaakaar ne kii ku la tegaloon kaamil nga ne kii bonul kii mosul def lu bon soo xamul lu muy def bu génnee ku la ko woon nga weddi ko. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. xale yi kenn mënatu leen a yar ndax téléphone yi ak internet bi da ngay gis xale bu ndaw mu yor iPhone bu seer a seer te waajuram moo ko jëndal ndax lan bëgg kaa neexa rek ngir bëgg mu toog si biir kër gi. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. moo la xanaa xamoo ne boîte yi nekk fii Sénégal ak soirée yi nekk fii Sénégal xanaa xamoo ne xale yu jigéen yaa fa ëpp ndax lan bëgg leen a neexa rek ngir bëgg lu neex sa doom ba nga koy buux ci li nga xam ne lu bon la. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. nit ku bon tamit mënoo yar nit ku baax ndax dangay am sa doom mu lay gis ci loo xam ne naka sa dul noonu la bu pare yow nga ne da nga yar sa doom ci lu baax nit daal balaa ngay digle sangu na fekk nga set wécc. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais jaajëf gaay tey Mollah Morgun lañ leen invité woon mu indi woon ay affaire ñam affaire sénégalais gaay abonné leen amee vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gaay